bisimila ci ëttu yëglekaay yéen a kaay def baax tv point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéen a kaay nag tey la jeudi 26 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal écrit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi écrit bi nga xam ne moom moo ci gën a xarañ gën cee wane personnalité mooy écrit professeur Sakhir Thiam IDB université Dakar Bourguiba ëpp ci ay ndam moom écrit boobee am na 19 grand prix chef de l'état waaye 20e bi daal ñu ngi koy wër fu ne mënuñu koo gis en tout cas li wér te wóor moom écrit professeur Sakhir Thiam moom mooy meilleur écrit ci nga xam ne fi lañ nekk di Sénégal en tout cas moom li nga xam ne moom moo ci gën a fees bokk na daal ci écrit bi nga xam ne moom moo ci toftalu di écrit bi nga xam ne moom mooy zone bu rëy di écrit Lamba Far bu Mor Bawo Junior moom mooy deuxième écrit troisième écrit nekk écrit bi nga xam ne moom mooy écrit Cuuc waaye ñoom ñaar ñoo tolloo ci ay grand prix chef de l'État kenn ku ne am nga ñett 3-0 la woon waaye léegi def nañ 3-3 ci diggante écrit Lamba Far ak écrit Cuuc bu Sangalkam beneen écrit bi nga xam ne moom moo ci toftalu ñëw 4e position moom écrit boobee ñu ngi koy woowee écrit Sidi Ndaw donte rawagul grand prix chef de l'état moom écrit boobu ay ndaanaan dëgg lañ gis nañ ne daal at yi ñu génn daal ñoom ay ndaanaan dëgg lañ ñi ngi woon ay performance yu wóor a wóor en tout cas daal moom ki nga xam ne moom moo fa am 4e grand prix chef de l'état daal di écrit Njambe Jeey waaye dañoo gis ne daal at yi ñu génn daal dafa mel ne daal ñëwuñu ci participation bi kenn gisuleen waaye dafa mel ne at mi ñu dëgmalaat daal dafa mel ne daal wa ñu ngi waajalaat pour ñëwaat ci saison 2024 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal keneen ki nga xam ne nag moom moo ci bopp di écrit Kër Mapaati Ndiouk moom écrit Kër Mapaati Ndiouk def nañ fi jaloore bu rëy rëy jaay nañ fi fas yoo xam ne mën nañu ne mooy fas yu gën a seer ci fas yi nga xam ne ñoom lañ jaay fii ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk di Sénégal di lamtoora di fas yoo xam ne fas daanaan dëgg la di jàmbaar dëgg moom gis nañ ne plein de 2 ans la xaw tuut kon mu def parcours sans faute la rayaan defoon tuuteetee mu def ko en tout cas moom li wér te wóor moom la dalinkoor defoon rek moom la def benn dimanche rek lañ ko raw muy benn deuxième rek la am mooma budloon loolu mu def parcours sans faute te ki ko raw ñoom ñaar ñoo bokk benn écrit ñoom écrit Kër Mapaati Ndiouk moom daaw it gisaat nañ ñu yaraat benn plein boo xam ne plein de 3 ans la mu def jaloore ji mucc ayib ñu naan ko Moubarak moom Moubarak moomu di bokk ci graider yi Kër Mapaati Ndiouk moom it di jàmbaar dëgg di femelle gis nañ ne daal dugg na ñaari yoon ci naaru góor yi benn bi daal gis nañ ne daal tegg na ci nar wi nga xam ne moom moo amoon ca groupe 1 boobu di crack adulte yi beneen bi gis nañ ne daal moom moo empêché fas yi nga xam ne moom mooy Auguste budul woon moom ak El Capo xaw tuut kon boo matul Auguste def leen nam leen defoon ca open ba nga xam ne moom lañ teggoon waaye ñoom ñaar ñooñu ñoom ñoo ko tenir en échec en tout cas moom moo rey Auguste complètement bi ñu laal ci tournalu carte kat yi ci la ko déposé daal di dem yoonam foofu daal Auguste daal di fournir lu bëree bëri fa la dawe fi la ko attentis yi jàppee kon de budul woon moom mën nañoo ne Auguste mën naa sori kon boog lool kon boog écrit Kër Mapaati Ndiouk bokk nañ ci écrit bi nga xam ne daal écrit bu marqué seen empreinte la ci at yi nga xam ne moom la ñu génn donte bañ ci duggee yàggul waaye ay ndaanaan dëgg lañ gis nañ buntu bi xam nañ daal pexey rawante léegi rawante daal noonu dong la fas yu baax dong koy def boo ko amee rek man cee wàcc ci lang gi mën a wàcc ci terrain bi mën a jongante yoo xam ne daal yu kenn dul werante la fii la ñu yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar.